Alibaba Kumanal, Lek Ben Fainar, Lai Lahida, I Wai Likuwa Kunek, some of them say, Why you little lay Ojama? A joker? Nalonga Boba. Why you demand Nello Basali tank? Why you little let you senses? Ah, Jomina, hold it to go. Holding a sense? Yak as a man say, Massy. Don't have more head than a break. Money is a less of a hole be more my neck. Look aside, my yorick. Yakarno yorick. Don't matter, let it. Mandy, you have your wreck more my neck. The hunger and glimmer than a neck. What could be you? You under no mass any? Damalaga. Matay la len wax len matay yu xuko barki dem ba nga ma japp ci goudi dima dor ma genn yam ci abdou mbalo mo nan ma yu xuy ma don deg demb fan la dima choytu manako do fen sama keur la sama soxna mo yegon sama kaw dima nok ma bëgg ko lol mu neex ma eh kayo way wala na ci la ya fu jëm ah kon xamoo fu ma jëm yow xam nga ci répétition xalé yi lay dem fi ci centre bi ni sa suñu suba gi damay xey dem ci ci répétition ba lolou di nga laaj nak fu ma jëm nak yow it mo ne yow vraiment bari nga problème prof wa wuy ma bala nga dem yow xana gene wo ci neeg bi non kenn ko gene ci douche bi la gene dama do xap dugub waaw armoire be nga xamé da ngang ay bëñam na racc raccal mo né ay jargoñ xana di ko jëma daaj bok armoire ba armoire bi nga def seyere bu daaj ci dug ma boba ci ke ba ba am problème na wax ndo jëng dina ko ñëw def ci inshallah wala mo bolé mak baba jëng rek inshallah dina ko defal amul ben problème ci ni mu gëna gaawé nak dima ko def gannaaw da nga man ba di ko def dinañ ci dem mak yow ba mu jeex aw la lol Je ne sais pas si tu es là. Ndax mom daf may jakarlo sama parenté directement dori mom live nda rek la koy am suma guéné mo nan ko don joy dem manako man ufeur lañuy jël def son bu baax yok ko bamu seus ken dula dégg wuy ma dama bëgg ngay and ak man ndax damay fënt ay way kat yu juk satch ko diko way boy medina way bi la satch lo def ñu satch ko estar nga na man manako dama né da nga rew rek lél damal solos man mi mako guéné boy medina bi mom droit d'auteur daf makoy jox yow koy demal man waw ci lan nonu ba geej gi dess walat man ba yeguma dé heure buma xeyé diko suluñé muy jëm kaw waw jëm kaw man bayal may chauffeur rek waw man damay jëmalé mu jëm kaw del jollé ndax ma wara wax ca kaw lay wax day jolli ca kaw man mani dugu dara na duma tey mané nay jolli man en tout cas lu ni duguj mo gën lu ni jolli nay jolli de nga woyuma oné sama ñaari jaaro baram yi man suñu xolon sama tu ki wi fi may tek ki bi fi may tek sa veri non fofu sama ñaari jaaro baram or ñetti fa na ngi ni teguma ko bet ganaw da nga man ba diko def nak buma ko kenn jaayal nan da nga yobbu waru gar tax jëf day ma Je ne sais pas si tu es un homme. Ah, rak de bu ne mak jituma top sa ginnaw lolou neexna dama ne da nga rew rek leer nan dama solo jitul ma top sa ginnaw dama solo say ñamali su ñawé neex elak may
ñaari baabu bagg jaaro ya waaw ah ñu ñu jaay pour agalé fi ci kaw doon da ko faté ah mo yow ci xel ma ngi dem do li mo tax ñu war la takal wuju ndax ci xel ma ngi dem han tagal fofu sa baram né la ko ci do ba tay man na né ndax gërëm bi gennul gal gi def na ko ci kaw man lepp luma am lu né ma ngoy bok ak yow kon xana minni ma lèr na Wow. Bo dawul duma daw li nga xamne ko yag ci ndaw yag don jaw de waaw ndaw na jaw ma nga ta ful na du ko am baba mi de ma ak yow ci biir keur gi lima bëgg rek moy am tek tak gi ci souf rek soko mënul may biral muy jëm ci kaw rek ñepp di ma deg jaral na ma lu ne ha wujje dama ko mustañeme nak ciowli ciowli lol la ñamali mangi ba magu jambour hmm tuku su mi ngay xey di encaisser matin midi soir nak lolu foko tej man ba pare nga kay encaisser sama tour nak ah eh aram na kuy nan sangara kat encaisser wu ma len ci tour sama tour la ko encaisser deug la eh da nga fatte ni yow yaay da téla gañu ba mak yow nga don golé gu ndaw capricieuse nak yow diw net yi xalé dan diw sax do ko diw yow diou cher la lon doon jëndal dal yu cher lima ko encaissé salon bi non la mel non xaliss bi la jëndé salon pour nga am sac bu ñé ko ko fay entré lima investi ci yow duma ko récupérer ci tukku su mi nga xamni leen da la bëgg luma ci man yow kay nangul rek accepter waye man loolu yëpp metti wuma tukku su boko encaissé war nga ka encaissé waye lan mo tax do ma sédd deng deng li motax yar dafa graw nima la yarale tamo laaj man dama don xaar nga laaj man ndax ci koy tubab la yor muso mala ya moyo tel dama lay doli tel ni dem ay ba compliqué hein ay doli wat tamo laaj del laaj laaj la ben mbir ndax nak ginaaw ay jam taxusu xam nga mag la te dama refuser ñu beuri ngir mom mom ba du lay wo ngeen wet mu lay lambato wala di la xol wala ay tok wet lambato ray fon magu jambur nak yare wo mo non mag tukusu dañu signé pacte bo xamne pas de ray bankal pas de fon pas de kotiat pas de ngaladjou jusqu'au mariage ah damale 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 da nga rew eh reglel ay way damal sa los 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 xawlo metti elas kay te ligue le kul sat ko jom jom diko talat mais le porte ko plainte mais da la jom ko plainte bayo.